waaw asalaamaaleykum nee naa la dugub ku ko soq wal ko rek tey ko du la jaaxal di nuyu Sénégal yëpp di nuyu axlu làmb di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi bëgge Alboury wala nga koy safoo di nuyu ñëpp di leen wax ni depuis barki démb ba tey ñu ngi may woo appel yi baa bokkoo ci na ñëpp dalal seen xel ni may wax ak yow nii rek maa ngi nii diw ko ba mu tooy ma def ko ci mbuus takk ko denc ko tubaarkàlla maa ngi nii borom laver ranger juguma ci loolu di wax ni nag affaire yi nag dafa jaxasoo nag ndax dégg naa yuuxu dinañ ko jugee fu yuuxu dina jub fuñ ko foogeewul yuuxu dina jub fuñ ko foogeewul ndax man damaa bàyyi àdduna man nee naa la nag picc bu nekk ci loxoy xale yi warul ree bi nekk ci taal bi le motif yi génn na ñi teg gi bari nañu dañ doon def waa làmb ji dañ doon def nattu le motif mais ñiñ teggil bari na torop mais samay fan si moom nañ dalal seen xel te xam ne sama bos raxas naa ko ba mu set ma diw ko takk ko ci mbuus loolu nañ dalal seen xel Bira Sène yow laay waxal làmb ji bu fekkee dañoo changé tur bi te yëguma ko wala ñu nekkaat ci leneen te yëguma ko man nañ ma wax ndax man temps yi maa ngi concentré wu ci MMA bi rek xaw ma lu làmb ji lu ci xew bu dee làmb dañoo changé tur bi daf ko làmbante nga wax ma ndax man tubaarkàlla kenn dàqumaa làmb ci réew mii ñu ne ndeke man maa ngi topp raxas denc ndeke nit ñi ñu ngi def ñu ngi raxas di génne di raxas di làmb di def lu leen neex man xaw ma luy daw ngeen bàyyi ma nii rek Bira Sène président CNG bu fekkee ne nag làmb ji dañoo changé tur bi def ko làmbante danga may wax ndax man tubaarkàlla sama loxo baa ngi nii te làmb nag kenn dàquma ko ci réew mii ñu ne bu fekkee ne nag dañuy kii natt lu motif ma waroon wax ma bokk ndax ma teggi ay waay làmb ci changé na waay léegi nekkatul làmb léegi làmbante la làmb ko mu làmb la